moom la ñu tànn bi ñu defee sondage yi ñoo ci gën a fës. monsieur le maire bu Guédiawaye naka ci base ba la jógee moom. kon moom ca base ba la jógee. kenn waxtaanee ko ci kaw. oui waaw tout à fait ca base ba la. en tout cas Ahmed de bu amee ñaari soutien de taille. xam naa ne daanaka combat bi jeex na. mooy kan nga waxoon démb. mooy Balla Gaye 2 ak Aziz Ndiaye ñooñu bu ñu taxawee ne moom la ñu àndal. moom bàyyi ñu fi RTS tuuti doog a démarrer tamit. bàyyi ñu fi RTS tuuti. non fii amul yëfu RTS. RTS kay. RTS daal dañ bëgg a wax Macky mu bagoo. Macky Sall na bàyyi RTS parce que moomu ko. waaw. askan wi moom ñëpp ko gisee. télé bi nga xam ne télé privé la sax léegi borom moomatu ko. ndeysaan waaw loolu daa am télé askan wi sax la ko di fi ñëw yu bëri. oh da ngay mujj nekk am Macky. man de du ma ko gis sax suba gi de xanaa ngoon gi moom Séré. waaw grand Macky moom moomul RTS. RTS moom mooy rek boo demee banque di déposer sa compte 200 000 dañ lay laajaale 200 francs. 200 francs. booy dugal 30 000 francs laa la wax. dugalal ma lii sama compte 30 000 da ngay bokkaale 200. def ci 200 lu ko mooy caissière bi daf ko ci génne. ci 200 yooyu rek la ñuy daje. waaye ñun Sénégalais duñ fay impôt. yéen Sénégalais dañ lay CNG. carte crédit bii ngay jënd rek boo ne ci coppet sa carte 1000 francs bi nii ñu teq ci lëf. déggoo ma de. nag rek la ñuy def. non ni waaye yow man yi yooyu nag la ñuy jël nag ñoom nee nii di leen ci fay weeru dee. mooy kii bi recette yi. mooy suñu cotisation. waaw côté douane baa ngi ne mais Sénégalais lam daal bii dox nii ci mbedd mi nii day fay impôt. ñëpp a ngi cotisé. léegi nag yooyu nag la gars yi di fonctionner suñu weccet la. ba pare nga ne yow doo ñu liggéeyal. nañ liggéey par force Siré maa ngi lay nuyu. oui maa ngi lay ziar grand. amul bàyyi. oui alaaj collé serré quoi. waaw le grand maire. monsieur le maire. Rufisque. waaw benn baa ngi de. non c'est que situation bi laa bëgg nga xam dëggee. tënkee. monsieur le maire da ngaa cuubare. monsieur le maire sa ambition ba da nga koo bàyyi. bàyyi ma ko ñëpp xam nañu man commune bu ouest laay yóotu. c'est sûr. waaw bu ouest. mais ville bi mooy Rufisque ouest. xëccoo bi ville bi la mais ñun ouest moom maire bi ci boppam. ville bi koo àndal yow. ah. ville bi koo àndal. non après dañuy waxtaan tamit. non parce que il faut nit ñaa ngi ñëw di waxtaan si ak sunu waa mouvement. man ville Tëngéej man damaa catégorique man ku daaw dañaa faral moom laa faral. xaw moom nee na bàyyi na. waaw. dara taxul na lu donc daal man la àndal. Siré loolu mu def dong. nekk naa maire jëm naa mag damay bàyyi ak xale yi. mais valeur yooyu rek. war na tax parce que moom ki mu fay tegi kooku dina yor jikko. ok. da koy xool ba mu doy ko. day jot doom jawaa mais man ku daaw dañaa faral Tëngéej bu yowoo yéen ñëpp ngeen daw. dem ci père daaw dañaa ku mu wax man moom lay jàppale. ku mu waxul duñ lay jàppale te doo fa falu. moo tax Birahim l'éminent journaliste. moom nag suñu candidat am waaw monsieur le maire mi ngi noonu. waaw kay voilà. El Hadji Daouda Niang. sama papa bàyyi ko fii. waaw Tons Daouda Niang. war naa wàll ñenn ñi nga xamee ni. 96 ba tey ñu ngi nekk maire. ba pare di xëccoowaat maire yi. 86 am na ñoo xam ne def nañ 40 ans. non dama leen di citer ku ci mel ni maireu Dagana. ku ci mel ni maireu Dagana. ak ki sant Lo. Omar Sarr dafa war a bàyyi. ki sant Lo. Omar Sarr bàyyi la jox seen Omar Sarr Alelo. il faut que ñu baal ku nekk ci mairie pendant un certain nombre d'années waxuma ñaar wala yaa ngi ci ñett jàpp ñeent ba wut 5e mandat. nañ def ni moom mandat ñaar da caa doy. mais gars yi dañu daan faral di wax ndaam loo ba ca ndaam. waaw mais bii moom dañu naan xanaa loo ba ca tey ba Ndiaye. allo dala foofu maa ngi siyaar. maa ngi lay siyaar loo ma ca dina nuyu bu baax a baax loolu ndaam daal dina dem. dina dem ci loolu sant yàlla bu baax. naka gox ba. tu sais gox ba mais fa gox ba waaw. mais yow gox ba moom ni ñuy wax problème yi yow amul géeja amul problème la. ci ndox bi. ah non ci opposition bi kuy jiite ku dul jiite. ah foofu ñoom rek leen seen côté. non rek la rek. non foofu moom amul opposition. non foofu ba léegi sax déclaration yi. sondage yi wane na ko mennum Ahmed moo fa def déclaration xanaa ak kii bëgg a remplir waat muy Aliou Sall. ñoom ñaar kese ville ba ñoo fay xëccoo. ca ville ba waaw amul keneen de. non mais c'est xam nga gars yi. xam nga 15 millions nag doy caaxaan na. déedéet du loolu sax. wallaay bu doon 0 franc sax am na ñoo xam ni dañuy toog nii rek ba mu des weer ñaari weer. ñuy xool ku ñu doog ne bu xër ñeen xamalu tax gis nga politique. fulla ak fayda. mais fit baax na ca. constance am nañ ak constance am na ñoo xam ne mënoo fexe ba ñu wax la seeni ambition dañuy làqatoog yow nii rek ba dernière minute rek jam la baag yooyu nag yow boo amee ay ambition kay wax ko
waa koñ ba buñ ca d'accordee fal la buñ ca d'accordul bañ laa fal. opposition boobu buñ ci d'accordee nga nekk meilleur profil ñu jiital la. soo nekkulee meilleur profil nga ñëw ñu xëcc kenn koo xam ne profilam leer na leen ne kii il a les moyens. il a la compétence. il a tout avec un grand T ñu jiital ko waaye yow daal da ngeen di nekk noonu di ruux loolu la tribune bi ni tey de. ñii ne ci biir di nettali nguur gi ñii nekk yooyu nag am na ñoo xam ne du leen ci fekk soo amee ay ambition il faut le dire ne man dama bëgg a nekk maire point ak ñoo xam ni tamit kan lañ war a jàkkaarloo. am na fi ay maire sortant yoo xam ni waa APR ak opposition bi dañoo ñemee wax seen kanam ne man dama la bëgg a remplacer. amul lu ñu lay wax dañ la naan kuy yor du sëqat. kuy yor du sëqat wala wuy ma expression olof bi waaw bu ñu xamee fi nga jëm doo yegg. Siré ñin depuis 2015 fi ñu jëm ña ngi koy wax déggoo ma de. nabatuñu. déedéet ak ñoo xam ne nag bu ñu nekkee ci parti bi aussi doo ñemee défier tamit nag. rakku tonton xam nga rakku tonton aussi nekkul maire sortant. ñin moom géejawaay moom Aliou football na fa. jox ko yóbbal jox ko sëriñ. mooy jarul rek yàlla mooy joxe nguur yow wala rek buñ la ko joxee naaj buñ la ko joxul nga xëy liggéey. moo tax politique du métier. ñii nga gis ñuy jàngal sa métier waaw baa bu ma ci defee sama 15 millions 30 baa du ma ko ñàkk ña patati patara mais parce que loolu nga yaakaar pour dund. mais boo voté le 23 le 24 nit ñi gis la sa bureau nga toog di liggéey nga xam ni politique du profession. fan nga mës a gisee carte ñu bind profession politicien. mais maire ba du salaire ba du 300 000 dinañ bind sax ay consultant. salaire ba 300 000 la de. 300 000 la. yu ndaw yi yu mag yi 700 000 xaw. yi mag yi 700 000 waaw. te yow xam nga ne yow yaa ngi fay ko lu jege million. kan man. waaw. est-ce que noo dugg suuf table ji man damay jël taxi ba léegi de dégg nga. dégg nga suñu leen débat loolu laa leen wax nee naa leen bu amul sàcc rek waaye maire yi ñun ñoo leen ëpp salaire fop. fuuf. 300 000 la mais lu tax ko xëccoo nii moo ma jaaxal. suuf sa. sa suuf sa la. ca suuf sa la. te suuf sa la. Birahim tribune yéene kaay ñëw ñun ci. opposition bi. ay ndëgg sërëxal yu bëree bëri ñoo nekk ci kanamam. parce que Macky Sall la mu waxoon Kaffrine ci suñu kanam man mii di wax ak yéen maa ngi fa woon. réduire l'opposition à sa plus simple expression Macky jugu ca. déedéet Macky sax d'ailleurs moom daf cee mësul jóg. kii yow indiwuma sama carton yi ak naraam sens tey. ay avertissement laa lay bëgg di jox rek waaw di la verbaliser dégg nga booy non dégg nga yooyu Siré moom li mu wax mooy opposition bi man sama objectif mooy nal leen ba ñu mokk rumbux dégg nga nal leen ba ñu mel nii li ngoom ni ñu koy nalee noonu ba dootul deseeti ndox boo ko sottee ci tubaab mooy réduire l'opposition à sa plus simple expression kaay nii def na fee. kaay mu jaay voilà c'est bien. merci waay Bijou merci. merci pour léegi voilà. dégg nga waroon naa ñëw fii caméra bi jël ko. ci kër yombul dégg nga célibataire yi ci kër gi dañoo bari. léegi nag day am ay opposants yoo xam ni. ay opposants wu Macky la ñu ne. opposant. opposé. des opposants. de Macky dans l'opposition. ñooñu la ñuy wooyee TAUP1 tóob yaa ngoog nettalikat ya barki unité bi da ngeen di toog di réunion nii ñu yor seen portable message bi dem naan nii Mahmoud Sare wala live en direct xoolal Mor Ngom Ahmed nee na live en direct lañ ko koy jox bakkanam la ci teg bañu ci sax Mor Dom Mor Ngom Mor Dom leen nii xoolal participer waat tuuti. ba pare ne la Ahmed tu as raison. effectivement. moom ci boppam moo laal ni xoolal waaye ngeen baal ma man Ahmed li mu wax laa bëgg a rejoindre parce que nguur aussi boo koy wut warul am caaxaan ñoom lu mu leen jaral war nañu jaral ñun lu ko raw parce que ñoom da leen jaral dee. moo tax Macky gagné il a fallu plus de 14 morts pour Ablaye Wade jóge fi. mais ñun aussi noonu la ñu war a comporté woo ak Macky gars yi tàccu toog. woy man nag Mor Dom moom buñ ci naree yegg Mbaye Fall LD debout nee na moom Mor Dom ji d'accord ca maanaam yéen da ngeen di génne réunion bi rek Mahmoud Saleh wala Mor Ngom defal leen seen compte rendu ku nekk li nga wax
ñu naan ko fa newoon fekk ay topp la ñu. yooyu ay obstacle la yoo xam ne ñu ngi nii gros obstacle en vue. dëgg la te sa waay wax na ko. élection yii dafa nekk loo xam ne ay demi-finale la. demi-finale la. waaye coow li mais jeunes yi lan moo tax ba gars yi bëgguñu voté. ñu dagal. gouvernance yëpp ñoom la de. ndaw yee fit non lu tax xale yi gars yi bëgguñu voté. journal bii loolu la mel. lu tax ñëwal. bis bu Macky Sall yaakaaree ne. y a que l'opposition mooy opposé wu ak Benno juum na. fii am na yeneen ñeent opposants. bokk na ci cherté du coût de la vie mais dund gi dafa seer. l'expression du jour. dund gi. dafa cher. merci beaucoup. ah. oui dafa cher. dund gi. dafa cher. dafa seer. dund gi dafa seer. crise économique bi gis nga ko. inondation mais gis yii léegi opposition bi doog a ñëw. yii ay opposant lañ ci nguur. d'ailleurs nguur yi sax xanaa xamoo li leen di gën di faxas. Abdoulaye Wade bokkoon na ci courant ba. courant ba atam. les émetteurs de l'électricité. bokkoon na ci aussi son mandat de trop. dégg nga loolu. gaa yaa ngi nii gymnastique fiscale du gouvernement heureusement. li ñu doon wax sànq. foofa na way dund gi. oui dafa cher. voilà dund gi dafa seer. oui léegi nag ñoom xam nga luy gymnastique. laal li fii 3% dindi bee. du 30 août au 15 octobre. ah kii dindi suukar si. yéexal ba léegi indi bi ñoom daal nii lañ nekkee. Siré xoolal. seen pexe dafa jeex. gymnastique. seen i pexe fiscal. mais mi ngi nii yow. mi ngi nii. bon suba bi li nga wax ñun ci Maodo Malick Mbaye. nee na gis nga élection locale yi. ñoom majorité bi ànd ak Macky Sall. dafa am benn parti boo xam ne mi ngi tudd. gis nga la vie dure. parti bi noonu la tudd. dund gu mitti gi dund gu tar gi. boo sàgganee moo leen nar a indil problème. mais nee nañu bu ñu booloo nekk benn dugg na fii génn fi kenn mënu leen a téye kenn mënu leen a gagné. dana leer te jamono jooju Ousmane Sonko nee na Macky Sall dana jàkkaarloog opposition boo xam ne mosu ko ni jàkkaarlool moom Macky bi nekkee ci réew mi ak léegi coalition bi. bu tasulee kay dégg nga gaa yaa ngi jël ay mesures pour dund gi wàññeeku parce que dund gi. dafa cher. dafa seer dund gi dafa seer foofu nag tey moom tu suis ah incha allah non il suit tey moom vraiment n'a pas la tête ailleurs mais fan yi ñu génn yëpp n'après n'a pas tes leçons à la maison voilà saison baa ngi Boy Niang 2 ak Tapha Tine le 19 décembre lañ ko jàpp dégg nga loolu. oui Sud Quotidien ñëw ak ñun ci le dictat des coalitions mi ngi nii sécurisation ak transparence su processus électoral bi gis nga à 5 mois juróomi weer moom moo des ci janvier gaa ñaa ngi commencé takku. ku ci nekk nga ñëmb gaa ngi defar ay coalition électorale. takk jóg. mi ngi nii takk jóg yi kay commencé na nag fi mu nekk. ku jógul dootoo jógati de. ku jógul ba heure bii. mais est-ce que opposition bi sax ñu ngi bàyyi xel ne octobre dañuy déposer liste yi. loolu lañ xamul. et le 1er septembre. xale ñuy toog di calculer rek. beneen urgence bi mooy. waaw. on est le 1er aujourd'hui. waaw dans 8 jours ñu tëj. inscription yi. mbindu mi. une semaine moo ci des daanaka. mais Ahmed jàpp naa ni président Sonko mi ngi def erreur stratégique bu grave. président Bougane aussi mi ngi def na erreur stratégique politique bu grave ci affaire coalition malheureusement j'aurais pas le temps de le développer mais dinañ am erreur. waaw erreur ban côté la. une minute pour président voilà pour président Sonko. waaw. na ko leer ni PDS bu lëngoog moom du mujj fenn PDS ku ko xam PDS dëgg. PDS du ànd ak yow PDS da ngay topp ci ginnaaw mu ñoom loolu la ñuy 74 ba léegi coalition musuñu dem coalition ñoom PDS nañuy sampal 2000 bu ngeen fàttalikoo même la gauche bi ñu ñëwee dañoo topp ci ginnaaw bañeer soppi nañ demee donc foofu da koy tardeel Sonko président Sonko il a un destin présidentiel mais li ko koy nar a xañ mooy mu juum ci trajectoire am moom ñi mu war a àndal génne nañ seen bopp ci langum politique bi mooy ñoom avenir Sénégal bi ñu bëgg mooy ñoom Babacar Diop moom mooy à la limite Khalifa Sall. Qu'est-ce qu'il pèse sur le plan politique ça aussi c'est une question. waaw moom la ñi muy wax noonu. waaw qu'est-ce qu'il pèse. ba war a mën a ànd ak Sonko. alors que mu am ñeneen ñoo xamee ni il pèse plus. que xam nga la ñuy peese. par rapport ak Sonko. idéo. d'accord voilà. mais est-ce que idéo dina taxaw ci élection voilà non. Au-delà de idéo ak au-delà du nombre
conscience collective nañuy peser c'est-à-dire que sénégalais yi dañoo suur kii ñi nekk ci nguur gi. ak ñëpp ñi nga xam ne am nañ fu ñu jot a jaar ak yi ñoom ils veulent des idées nouvelles. d'accord des têtes nouvelles beneen bi mooy président Sonko président Bougane fu mu defee erreur. xam nga booy xool landerneau politique bi dafa am le parti au pouvoir mu am fële opposition radicale incarnée par Sonko moom intérêt la woon moom mu samp benn genre troisième pôle l'opposition sans épithète mais su jaayoo pour jéem a dem bokk ci radical su boobaa moom nekkatul ci niveau de plénipotentiaire mais dafay nekk ci niveau complément de liste ça veut dire que moom actuellement nii xam nga seen trajectoire am ak Sonko bokkul mais amoon na dans l'espace possibilité moom mu taxawee nii latéralement par rapport ak Sonko mais non pas mu taxaw dans la verticalité au-dessous de Sonko. Parce que échéance yi di ñëw. est-ce que mode de scrutin bi bàyyi nga ko xel. C'est ça en fait la question. Le mode de scrutin. C'est ça la question. waaw. Et les objectifs. Et les objectifs des uns et des autres aussi. bu dee présidentiel la. non ñoom présidentiel man fi may waxee présidentiel la parce que je pense que loolu. mais présidentiel des na. local yi xam nga am na ko wax sànq yaa ngi naan ni. demi-finale la. ay primaire la. local yi nii. ci ñoom ñëpp mais est-ce que. base bi ñu wax il faut que base bi ànd ba pare. ñu doog a mën a mais coow li mooy ci choix wu. candidat yi dans le choix des candidats. justement parce que parti loolu moo war a tax mu ñëw sax kii yow. li ñuy njëkk a wax mooy. premier critère yi xam nga moom mooy nekk lan. élection yi ñu mujjee def. parti politique yi loolu la ñuy faral di. boobu mooy premier. ci critère de représentativité. te élection locale moom affaire koñ la. am na beneen réalité bu bokkul ak. élection présidentielle bi ba te élection présidentielle bi passé moom parti politique yi àndoon ak Idrissa Seck yëpp actuellement mënoo leen a jugé déedéet parce que comme que kalaate na te seen tête de liste ba dem na bokk mburoog soow mais léegi kan ngay wax ne kon moom moo jël deuxième kan moo jël deuxième Khalifa ku jël deuxième Gakou ku jël deuxième Bougane ñoom ils sont devant Ousmane Sonko non moom doomu mu am 17 pour cent yéen vous étiez plus de 22 vous n'arrivez même pas à avoir 22 pour cent léegi kan mooy jiitu PDS mu bokkaloon ci élection yi nag mais il a un groupe parlementaire kañ la ko amoon beneen élection jaar na ci diggante bi attention mais d'ailleurs sire mooy carte source a ñëwoon ci lakk gi nga xam ne moo amoon building kii nag wax nañu dégâts yi Le Soleil yéene kaa ñëwoon ñun ci génn àdduna wu Serigne Cheikh Jëmmu Fall di xalif général u Baye Fall yi yàlla na yàlla yokk leeram yàlla na ko yàlla xare ci àjjana yu gën a kaw ay sa journal bi ne Touba day ñàkk na nag am soldaaram réew mi quotidien ñëw ak ñun ci proposition boo xam ne moom la CNC def démb gis nga xanaa xam nga gars yi dañu yaakaar ne borom kër yi rek a sonn mais même borom boutique yi dañoo sonn ñoom borom bi nii dégg nga loolu Dieyna Baldé ak Bril la ngi nii journal bi nee na un duo Fofana. d'infidèle. Le quotidien ñëw gis nga li ñu doon wax sànq dóor yi de la poudre aux yeux. ay taxe amul benn tax ceeb blé gis nga aucune garantie ñun consommateurs yi. ban garantie lañ ñu mën a defal ni yii ñuy tegg yëpp dina am répercussion te ñun njëg la ca bitig ba. attention jaay naa moom l'observateur ñëw ak ñun ci gis nga showbiz bi léegi foofu. yëfu wëyu rek yëfu wëyu bandi saay-saay yëfu wëyu xam nga mag ñee doon def yëfu saay-saay ñu naan tonton saay-saay léegi ndaga marché doomu procureur yi gën a nekk saay-saay xale saay-saay bu am xale doomu procureur yi ñoom la l'observateur ñëw mu ne ci dafa doy waar fii réew mi docteur Momar Samb gis nga contrat yi ñu signé ñun Sénégal adapté wul sax ci wàllum pétrole bi ak ñun suñu koom-koom selon l'économiste le géologue l'ingénieur docteur Momar Samb adapté wuñu ñun façon contrat yi nga xam ne mooy signé ci pétrole ba pare bàyyi xel tamit ñaata lañ war a tolli population bi fii ak 10 ans 20 ans et cetera de la provocation parce que en 2050 dinañ nekk 35 millions de Sénégalais. photo bi ñu la tegal nii dañ lay kaay leen wuyu Franck Timis a ngi Takusaan Timis Takusaan wuyu leen ani gaye ñëw wuyu leen fii dégg le témoin yéene kaay ñëw ak
bande des quatre un projet mort né gis nga ko nii jëndee seen coalition bii nii coalition tous tasar la tey dégg nga la CNK ñëw ak ñun ci juróom-ñaari mesures yoo xam ne dañu koo jël pour njëgle wàcc critique yéen kaay nañu gis nga l'État va casser les prix de 2013 Omar Diallo moom dafa il est pour la révision générale des prix la xam nga prix 2013 lañ ko ngëboon léegi nee na lépp lañ war a nag maanaam xoolaat Dakar Times nañu gis nga ko gouvernement moo amul kilifa gouvernement Macky amul waaye nag ndey ja doom ja wala bàyyi ba doom ja ministre yi Macky Sall la ñuy toppandoo journal bi nee na Macky n'a pas d'amis il n'a que ses intérêts à défendre léegi ministre mi aussi ci loolu la ñu ne faale wuñ ko duñ ko wax dëgg Macky xamul sax fu ministre mi ne instruction yi muy joxe duñ ci respecté dara duñ ko wax dëgg dossiers yi ñu ngi ci ministères yi direction générale yi dans l'administration tëdd askan wi di dee. te loolu moo am ci diggante directeurs généraux yi ak seeni ministre da ngay gis kuy défier sa tutelle. ah waaye yow. Biteye ak kii. ak kii Matar Cissé. waaw yow nga yaakaar ne Biteye moomu sa kilifa nga défier ko. ba daan publiquement. waaw loolu la monsieur le maire nee na jeex na. non dama ne looloo fi am. waa Déthié Fall moom lan lay préparé moom. ak moom fu mu bokk. ah ñu nii de. en tout cas parti Idrissa Seck moom journal bi nee na Déthié dina ci ronk ñu bari. yóbbu. Déthié moom dana rocci. waa Kër Sow. dana fa ronk ñu bari docteur Moussa Sow confirmé na mairie bu Daara Jolof. idée mais moom rek ma yox gis nga président Yambas gis nga Déthié mi waaw dina créer parti politique am rocci ñu bëri ci réew mi docteur Abdourahmane Diouf dina créer parti politique am rocci ñu bëri Sonko na jéem a xool nan lay travailler ak ces nouvelles pour mettre benn coalition foofu ñoom Abdourahmane Diouf en tout cas Sonko daal nee na démb journal Macky Sall réew kenn du ko yoree yat réew kenn du ko yoree doole ak dóore réew dañ koy yoree jéggaleeg jëllale ak di tànkam lu am esprit de dépassement waaw mais léegi la wax lan moo tax ba duñ leen jox seen récépissé ñoom Babacar Diop waaw du dëgg du yoon Babacar Diop comme que nee na ministre bi ñu continuer ës lu ba léegi suba nañu amal ab ndaje ca université pour expliquer Antoine Diome lan mooy Gelawaar Antoine tey rus naa la trop mais je suis obligé si Antoine day jël ñaari zone en tout cas Gelawaar war nañoo jot seen récépissé quoi. Gelawaar war nañ jot seen récépissé quoi. bu dee dëgg ba dëgg rek. war na am récépissé. absolument mais tamit Sénégal war nañ jéem a xool nu ñu rationaliser les partis politiques aussi. parce que tamit mënuñu tamit di dem ay 400 partis 500 partis aussi. ma ne ci loolu. mais am na parti moo nar a daaneel ma Macky Sall nag waa ji moo nar a daaneel Macky. lu tax bu koy daaneel. dafa def erreur bu grave ci affaire. non Macky Sall mais dafa Macky Sall Antoine du ko daaneel Macky daal buy daan mooy daaneel. Antoine Siré. xamuñu Antoine. waaw li mu ko sant. waaw moom lay doxal moom lay def. donc moom boo nee kii mooy daaneel Macky. waaw dafay fekk mu neex Macky. voilà mais c'est que li ma bëggoon expliquer foofu. lu mu def dañ ko def la waaye dara. même récépissé bi mu bañ a joxe. du ci dara. waaw yow defoo dara de. yow defoo dara mais ñoom li oui ma ñoom dañuy def benn erreur. xoolal je retire mes cartons dégg nga. grave xam nga kan moo def. yow ki la fi teg. Ahmed Wilmam Sidi yow kii bi lañ la xamee woon. ñu ngi lay ñaan nga dellu fa defoo dara dégg kii bi nag dee na ma dara. kii bi moom def na fa dara. uyu ko man président waaw ku doon way man président bi du woon président non waykat moom booy moom c'est pour tout le monde président la rek situation doxal muy way léegi way wi nag bu fi Abdou Diouf nekkee moo ko moomoon bu fi Abdoulaye Wade nekk moom léegi nag Macky yaa moom way wi te sa allié moo la way maam góor nee na gaz bi seer na ndox bi seer na luyaas bi seer na maam góor gasaka TV yaay seer nañu
voilà maam góor moo ko wax. weewa du fay. nee na ko dund gi seer. vaar bu mag baa ngi. alaaj ci loolu alaaj. maam góor yaa jëngal ay ca jaajëf.